Ful na tour bi nan la dama lepp tour bi dang koy lepp wa ñu lay deglu wa ma ngi jaar wër wër ko ci may bëgg sa gaay yoyo wa lentan wa li tax ma dina gëna dégg nak moy lima dégg ci dëgg bu ñu né ay professeur lañu à Tamba sama parce que parents yi fini comprendre wu ñoon hip hop ñom liñu gëmoon rek moy rap égal Bandarau égal mandi égal yamba affaire yoyo lentan mais dala ñu bëgg ñu bëgg ñu rap comme niko anglais wax education entertainment la ñom ni deugul education bi aussi di entertainment wax deug yalla kepp ko xamanteni rek hip hop yu popper nga bu nek senegal rek yes dañ leen di wara defal big respect ñom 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 ma tan spécial la ñu hip hop senegal yepp wara defal jaay ñaan parce que dañ ko deugul dañu deugul ñu doon deug deug ya fay waaw ñu deug baax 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 c'est la première fois may togo ta parce que dama deug rek ñu ñi ay professeur lañu après dafa important Yeah, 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 yeah,